mbokk yi secret bi ma leen di jox tey bëgg naa ngeen déglu ma bu baax a baax te ngeen def ko te ngeen partager ko mu gën a yaatu pour que ñëpp mën see jëriñu ndax man mi leen koy jox fi ma ko jëlee ñëw jox leen ko maa ngi ciy sàkku pour am si ay xasanaat ak ay baraka ak ay yiw yéen itam def leen lu mel noonu ngeen mën si am ay baraka mu nekk nag mbir mu am solo nga xam dañuy dund si jamono joo xam ne liggéeyante bi bari na soxorante bi bari na. moo xam ñu def la ko ci sa liggéey moo xam ñu def la ko ci sa sëy moo xam ñu def la ko ci sa diggante moo xam ñu def la ko ci sa yaram de façon def yi dafa bari mën nañ la ko def ci làmmañ mën nañ la ko defee ci loxo mën nañ la ko defee ci ay pexe yi moo nekk ci àddina bi kon nag yow jugal nga aar sa bopp jugal nga def ci sa bopp bul def kenn dara lu bon waaye yow tam fexeel ba sa bopp moom nga aar ko ndax fagaru ma gën faju kon tey loolu laa ñëw tey pour waxtaan ko yéen ba képp koo xam ne def nga ko maa ngi lay waatal ne incha allahu rabbi di nga mucc si yooyu yëpp yàlla dina la dimbale loo mënti nekk yàlla na si def jàmm ak tawféex sëy boo mënti nekk wala diggante boo mënti nekk dina neex dina am jàmm dina am salaam dégg nga te di nga ubbeeku si wàllu wërsëg say mbir dina neex lool incha allahu taala pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg def istixaara di seetlu seen mbir mën nga ñu yónnee message ci numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp bu ko defee itam bu nañ la xoolal incha allah waaw yow mi nga xam ne nag yaay def secret bii li si njëkk fexeel rek ba nga ut laaj ngay ut ñeenti doomi laaj bu njëkk bi loolu nga ut ñeenti doomi laaj bu dee kër nga yor def ko si 4 côté kër gi côté bu ne nga def benn bu dee appartement nga yor defal si 4 appartement yi koñ bu nekk nga def benn laaj bu dee néeg nga yor def ko si 4 koñ yu néeg yi yooyu rek moo mën a am boo amul kër di nga am appartement wala nga am néeg dégg nga beneen ba bu fekkee ne mën ngaa ut laaj benn doomi laaj nga di ko taal rek da nga koy taal def ko si àndu cuuraay wala nga def ko si ay xal chaque ñetti fan wala chaque semaine bu ne nga def ko benn yoon loolu moom ku ko ñam dina xam li ma ko wax boobu fexe leen ngeen def ko beneen ba mooy boo mënee ut benn doomi laaj ak benn doomi këriñ bu ñuul këriñ bu bees lay doon nga def ko ci tissu morceau bu weex nga takk ko ci lal bi ngay tëdd bu fekkee ne amoo lal booy tëdd nga def ko ci suufu lal bi ngay tëdd boobu moom nay saxoo ak yow rek waaw bu nit fanaanoo ci yow du mën ci yow dara bu nit xëyee ci yow du mën ci yow dara incha allah muy rab ak jinne ak seytaan ak lépp beneen ba mooy bu fekkee mën nga ut xorom polle bi da nga koy dëbb ba mokk def ko sunguf góotu parfum bu ñuy wax dangoma ak parfum bu ñuy wax bintu el soudan original bi dangoma original bintu el soudan original nga diliyee ko ak saafara sos noonu mooy sunguf si jógee si xorom polle bi bu ko defee boo ko dëbbee ba pare nga boole ko ñaari parfum yooyu di si raayoo chaque jour boo xëyee loolu moom mos dolli la képp ku ko def dana gisal boppam jarul sax wax léegi ñi nga xam ne dañoo ne ci diggante moo xam diggante bu mënti doon sëy la wala koy bëgg a sëy la wala lu mënti doon nga ragal si yàqu-yàqu nga ragal si nit ki bala wala yu demee noonu utal juróom-ñaari xorompole rek nga jàng xorompole bu nekk nga jàng nga si wàllu xeetu alayka mahabbatan minni nga tudd turam nga def noonu nga def ba juróom-ñaari yëpp mat su paree nga def ko si benn butéel bu ndaw chaque jour boo xëyee nga di si raayu di ñaan sa diggante ak moom loolu tam benn la si beneen bu may da ngay bind sortu Fatiha juróom-ñaari aaya si nekk aaya bu nekk da ngay bind sa tur ak sa tur yaay noonu ngay def ba Fatiha bi jeex nga bamtu ko ba muy 7 Fatiha su paree nga xoj ko def ko saafara di ko sangoo jeex na loolu kese la boo ko defee da nga gis li ma la wax si ay teraanga si ay xéwal si ay tawféex kon ñu ngi yem fi ba suwaa jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah